أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi dellu siwaat ak yéen ak suñu kitaabu siyaam di nafaraat koor. ñu ngi war a tàmbale ak yéen ci gàllankoor yi nga xam ni day romb duwut li nga xam ni dafa sax ak nit ki. wa amma al qismu al taari wa huwa al madkuru fi qawlihi taala wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. waaye nag bu dee gàllankoor yi nga xam ni ñoom moom dañuy gane si romb rek, mooy li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tudd na ko ni képp koo xamante ni bi ko feebar la ci yéen wala mu nekk ci tukki na ko lim ba beneen yi yeneen fan. fa yashmulu, bu ko defee yooyu dana làmboo lii. bi ci njëkk al maridu maradan yurja zawaluhu, ki feebar bi nga xam ni yaakaar nañ feebar bi moom mën naa teggeeku, feebar bi day wér. ñaareel bi al musaafir, muy aji tukki gi. ñetteel bi al xaamil wal murda, kii wan lor ak kii nàmpal, maanaam ku ëmb ak kii nàmpal. ñoom ñett ñooñu lay tomb bii di làmboo. bu ñëwee ci bu njëkk bi, awalan al maridu maradan yurja zawaluhu, ki nga xam ne dafa feebar boo xamante ne bi day dañ insha allah dana wér. fa ida marida al muslimu maradan taari'an kal amaliyat jirahiya aw al xuma aw gayri dalik, bu nit ki bu jullit bi feebar boo xamante ne feebar buy gaar la rek, comme nit ki mu amoon opération, ñu def na ko opération muy xaar wér, wala mu sibru wala leneen yoo xamante ne ci xeetu feebar yu mel noonu, jaaza lahu an yuftira fi ramadan wa yaqdi makana hadihi al ayam allati ba'da ramadan. kon dagan na ci moom mu daal di dog daal di fay fan yooyu noonu bu weeru koor bi weesoo. tegtal ci loolu mooy aaya bi ñu wax sànq, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. képp ko feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki, bu boobaa fan yooyu noonu na ko leb fay ko ci yeneen i fan. kon masala baax noonu. bi nag am masala la bu aju ci bunt bi, maa huwa al maradu al mubiixu lil fitr. lan mooy feebar bi nga xam ne dagan na ci nit ki mu dog ci. al jawaabu, qaala baadu al ulama bi anna ayya maradin yubiixu al fitra fi ramadan xatta wa in lam yuathir fi siyam. ñu ne bépp façon feebar ak bu mënti doon na nekk feebar rek, même bu fekkee feebar bi sax amul benn jeexital bu mu def ci koor gi, maanaam waa ji bu wooree bu woorul yépp moo bokk yam ci moom ci feebar bi. li umumil aaya, ndax aaya bi moo ne fa man kaana minkum maridan, ku feebar, kon feebar gi da koo booyal, kon façon feebar bu nekk wax na. wa hada qawlu zahiriya, waaw mazhabu zahiriya ñoom loolu lañ wax. qaalu ida utliqa alayhi ismu maridin aftara. waaw waa ji daal bu demee ba nga xam ne nit ñi moom buñ ko xool naa rek yow dana ngaa feebar, su boobaa dagal na ci moom mu daw. wa qaala abu xanifata wa malikun wa ahmad. abu xanifa ak malik ak shafii baal mi dañoo wax ni wa huwa al maradu alladi yalxaquhu al mashaqa in saama fihi wa yaxaafu ziyadatahu wa huwa saxiix. ñoom dañoo wax ni mooy feebar boo xamante ni bi bu nit ki wooraale moom dana am coono bu rëy wala bokk woor gi dana tax ba feebar bi du gaaw a wér. loolu moom nag mooy lu wér la. wa qaala cheikh ala ibnu Usaymin rahimahullah fal maridu lahu axwaal, mu ne aji feebar bi dafa am ay étape.
dafa am ay melokaan yoo xamante ne bi ca lay tënku ba ca njëkk an laa yataathara bi sawmi mithla zukaami al yasir aw sudaa al yasir mu ne feebar boo xamante ne dañ naan li feebar la waaye amul benn jeexital ci koor gi mel ni ku soj wala kuy boppam di metti bopp bi metti ndànk nag bu yem aw waja'u dirs aw ma ashbaha dalik wala boog bañam buy metti fa hada laa yaxillu lahu an yuftir lii moom daganul pour mu dog ci donte nag ma ne sa ko tuddee feebar waaw bañ biy metteeg bopp bi metteeg waaju soj wa saani ñaareel bi ida kaana yashuqqa alayhi sawm wala yadurruhu mën na feebar boo xamante ne bi bu ci wooree dem woor gi dana metti lool dana metti ci moom lool waaye du ko lor nag fa hada yukrahu lahu an yasuuma wa yusannu lahu an yuftir kooku nag dañuy sib mu woor dañu daganal ci moom mu dog ñetteel bi ida kaana yashuqqa alayhi sawm wa yadurru ka rajulin musaabin bi maradil kulawi aw sukari wa ma ashbaha dalika fa sawmu alayhi xaraam koo xamante ni nag bu wooree woor bi dana metti ci moom te da koy lor yi tamit da koy lor ci jëmmam kooku day kam ki nga xam ne dafa am feebaru royo maradu kulawi wala mu am jabet ak yu ni mel bu boobaa kooku woor day xaraam ci moom bu wooree day am bàkkaar ndax da koy lor qaala alxaafid ibn xajar ixtalafa alsalafu fi xaddi alladi ida wajadahu almukallaf jaaza lahu alfitr boroom xam-xam yi wuute nañ ci façon feebar bi nga xam ni bu fa nit ki àggee dagan na ci moom mu dog walladi alayhi aljumhur an almaradu alladi yubixu lahu atayammum maa wujudi almaa ñu ne mooy feebar bi nga xam ni dana dagan ci aji feebar yi mu tiim te fekk ndox a ngi am kon bu fekkee ni feebar bi àgg na ci nit ki ni mënatu la jàpp ngir coono feebar ga waaye day tiim pour julli bu boobaa tamit dagan na wa huwa ida xaafa ala nafsihi law tamaada ala sawmi aw ala uduwin min aadaihi aw ziyadati fi maradi alladi badaa bihi aw tamaadihi mooy bu fekkee ni dafa ragal ci feebar yi nga xam ne moo ko jot ragal ci boppam ni bu wooree feebar bi day continuer waaw du taxawati walla am ci cër boo xamante ne bi bu wooraale moom cër boobu moom waaw dana lott lool dana ko faagaagal walla bu wooree woor bi day yokk feebar gi ba nga xam ni dootul gaaw a tane walla day tax feebar bi bañatee taxaw bu continuer bu boobaa loolu yépp day waral nit ki mu daal di am sañ-sañ ak dog fan yooyu noonu daal di negatiku ba yeneeni fan juróomeel bi ci nga xam ne moom mooy lii charte yi waral koor moom mooy al iqaama moom mooy mu sax al iqaamatu na sax bërëb ba bañ a nekk aji tukki wala koo xam ne tam kuy génn la moom mooy juróom-benneel bi mooy bi mujj jumlatu dalika an al musaafir laa yajibu alayhi siyaamu ramadan fi xaali safarihi mooy boo xoolee loolu yëpp day tënku rek ci ni war ci ki nga xam ne moom mooy kii tukki mu woor jamono bi nga xam ni mu ngi tukki kon kooku toogul innama yajibu alayhi alqada ba'da zalika li war ci moom ke moom mooy mu fay gannaaw loola wa sawa'an wajada fi hada safar mashaqqatan aw lam yajid moo xam tukki boobu noonu tukki boo am ak ànd ak coono la wala àndut ak coono bu nekkee jëm ak tukki rek mu ne dagan na ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safar
fa iddatu min ayaamin uxar ku feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki na lépp fan yooyu noonu fay ko ci yeneen fan. masalaa ngi nii maa xukmu sawmi fi safar lan mooy àtteeg woor ci tukki lan mooy àtteeg woor ci tukki tontu googu noonu ixtalafa al ulama fi sawmi fi safar ala qawlayni borom xam-xam yi dañ cee wuute ci ñaari gis-gis. yaxrumu sawmu fi safar ñu ne tukki day xaraam ci woor day xaraam ci tukki loolu az-zahiriya ñoo ko wax. seeni tegtal nag mooy xadisu Jaabir bin Abdullah anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal laysa min al birri as-sawmu fi safar mu ne baax bokkut ci njëkk nit ki woor ci tukki muttafaqun alayhi. beneen dalil bi mooy xadisu Jaabir ba tey anna rasul sallallahu alayhi wa sallam xaraja amal fatxi ila makkata fi ramadan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ci atab ubbite gi ubbi màkk ga jëm màkka ci weeru koor fa saama xatta balaga kuraa al ghamim mu woor ba àgg ca bërëb boobu ñu naan kuraa al ghamim fa saama annaasu summa daa bi qadaxi maa'in fa rafaahu xatta nadara annaasu ilayhi summa sharib mu daal di fekk na ñépp a ngi woor mu ne leen jox leen ma abal leen ma pot ndox buñ ko mënee wax suñu jamono abal leen ma pot ndox wala jox leen ma kaas ñu jox ko kaas mu yëkkati ba ñëpp gis ne lii kaasam ndox la mu ne mu teg ci gémmiñ gi naan fa qiila baada dalika ci gannaaw woon ñu ne inna baada annaasi qad saama ne ko am nañu woor de fa qaala ulaika al usaatu gannaaw boobu naan ne après am ñoo xam ne ñëpp dañoo doog am ci benn yoo xam ne continué nañ seen woor ñu ko am na ñoo xam te ñu ngi woor rek mu ne ñooñu de ñoom ñooy mooykat yi ñetteel dalil ba te ñi nga xam ne dañoo gis ni woor ci tukki dafa xaraam xadiisu Anas nee na kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi safar aktharuna dhillan saaxibul kisaa mu ne dañoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki mu tàng lool ku ci ëpp lu mu am ci lu ko mun a keral mooy koo xamante ne bi yor na manto yor na dara mbub mu mag fa minna man yaqi ash-shamsa bi yadihi am ñoo xamante ne sax seen loxo yi la ñuy teg seen bopp ngir tàngaayu jant fa saqata suwaam mu ne ña wooroon nag commencé xam lisaan di daanu wa qaama al muftiruuna fa darabu abniyatan wa saqafu arrikaaba ñaa nga xam ne wooruñu nag ñu daal di jóg ndeysaan di leen jàppale di leen dimbale taxawali mbir jël yére yeeg yooyu tegal leen di leen keral ndeysaan fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal ne dahaba al muftiruuna al yawma bil ajr tey kat ñi dog ñoom ñoo yóbbu yiw wa ñi dog ñoo am tiyaaba gi ñeenteel dalil ba an ibnu umar radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha taala yuhibbu an yu'ta ruxasuhu kama yakrah an tu'ta maasihi saxiix rawahu ahmad. ibnu umar nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ni bu yombalalee nit dara mu jàpp ca comme ni nga xamee ni noonu lay bañee bu teree dara ñu def ko kon loolu benn gis-gis la. ñaareel gis-gis bi yajuuzu lahu zalika dagan na ci mu woor kii tukki dagan na ci moom mu woor loolu noonu nag aljumhur ñoo ko wax ñu ëpp ci borom xam-xam yi borom xam-xam yi daanaka ñëpp ñoo ko wax bu fekkee ni génne nga ci zahiriya bu fekkee masala ba fa la yem. al adillatu tegtal ya jël nañ suñu yaa Aïcha radiyallahu anha anna
حمزة بن عمرو الأسلمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم أصوم في السفر وكان كثير الصيام فقال إن شئت فصوم وإن شئت فأفطر. حمزة بن عمرو dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax ma woor ci tukki ndax mën naa woor ci tukki moom dafa bëri woon nag lu mu daan woor dafa bëri woon lu mu daan woor yonent bi ne ko bu la neexee wooral bu la neexee dogal waaw bu la neexee wooral bu la neexee dogal loolu sax Buxaari ak Muslim moom fa beneen dalil moom mooy ni Anas bin Malik nee na kunna nusaafiru ma'a Rasul sallallahu alayhi wa sallam falam yaib as-saimu ala al-muftiri wala al-muftir ala as-saim mu ne dañ naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukki am ci ñun ñu woor du ñu ŋàññi ña woorul yi tamit du ñu ŋàññi ña woor ña woor tamit du ñu ŋàññi ña woor dako doon jël nañ ci Abi Darda mu ne لقد رأيتنا مع رسول صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم شديد الحر حتى إن الرجل لا يضع يده على رأسه من شدة الحر أن يوم النبي صلى الله عليه وسلم تبتكي بو خمانتاني بي dafa tàng lool ba ñenn ñi sax ñu ngi teg seen loxo ci seen bopp yi ngir metti tug tàngaay ngir tàngaay gu tar wa ma fiina ahadun saimun illa rasul sallallahu alayhi wa sallam wa abdullahi bun rawaha bis boobu noonu amul kenn ku woor ci ñun ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak abdullahi bun rawaha ñoom ñaar rekk ñoo wooroon ci mbooloo bi ak tàngaay wu metti woo hadis ba muttafaqun alayhi naka noonu lañ jël ci abi saidin qaala kunna naxzu maa rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan fa minna as-saimu wa minna al-muftir dañ daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare ci weeru koor am ci ñun ñu woor am ci ñun ñu dog fala yajidu as-saimu ala al-muftiri wala al-muftir ala as-saim kenn du ŋàññi kenn ki woor du ŋàññi ko woorul ki woorul du ŋàññi ko woor yarawna anna man wajada quwwatan fa saama fa inna dhalika xasan ndax dañoo gisoon ni ku am kàttan ak mën a woor loolu moom dara nekk ci na woor wa yarawna anna man wajada daafan fa aftara fa inna dhalika xasan koo xamante ne bi yëg na ci boppam ñàkk a mën a am kàttan pour mën a woor boole ko tukk bi mu dog mu loolu tamit dara nekk ci ndax islaam may na ko noonu lañ jëlee ci xamsata xadiisu Hamza أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله أجد بي قوة على الصيام في السفر فهل علي جناح منكم من دي جسنا من نا وور ci tukki ndax danaa ci am bàkkaar qaala hiya ruxsatun min allahi fa man axada biha fa xasan wa man ahabba an yasuma fala junaha alayhi mu ne loolu da yombalal la bu la yàlla yombalal boo ko jëlee baax na boo gisee ni mën ngaa woor yi tamit dara waru la ca amoo ci benn bàkkaar imaam Nawawi nee na fiihi dilaalatun li madhabil jumhur ala anna sawma wal fitra jaizaan mu ne yii nag dangay gis ni am na ci tegtal ci gis-gisu mbooloo mi li ëpp ci mbooloo mi gis ni kon ku mu neex woor ku mu neex dog bu ñu xoolee nag la gën a lënkal ci masala bi moom mooy wax ñaareel bi mooy bi jawaasi siyaami fi safari li fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi wa raf'il junaahi amman saama fi safar kon dangay gis ni la gën a lënkal moom mooy ni li nuñ koy waxee ku mu neex woor ku mu neex bàyyi ci tukki ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko moom ak yow saxaaba mi tamit def nañ ko bu ko defee loolu mooy tey masala bi ñu taxaw foofu noonu insha allah yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq dafa leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu